bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi ajmain jërëjëf sëriñ Cheikhna maa ngi leen nuyu di nuyu mbokk yi ñu bàyyi xel yëpp di ndokkeel mbokk yi ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal di ñaan yàlla ñu àgg ak jàmm sëriñ bi ni mu gisee woon gàmm mën nañoo wax ne gis-gis bu am cosaan la ndax suñ ko mënoon a wax dañuy wax ne dafa ñëw moom jamono gim mi ci keppaaru bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonk ko ñi ko meññ ñëpp ñu xam leen ci diine ak xam-xam ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wet yëpp nag ngir joxe ci misaal rek danañ tudd kenn ci ay maamam muy maam Astawalo radiyallahu anha nga xam ne mooy way juru maam jaara histoire wax nañu taxawaay bu am solo bu mu amoon ci diine ak jàngale ak yare waaye rawatina ci dundal gàmmu sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ci di ko melal di wax ne soxna sa fóore la da daa sol yére ya di tëralal donga ya mboolem téere soxna soosu ku am taxawaay ci sëriñ bi la moom it ci ay way juram la jële loolu ndax Ahmadou Soxna Bousso mi way juram taarix nettal nañu ak bëgg diineem goo xam ne taxoon na way juram Maam Maharam mas bind ab wasiya di ko ci seereel taxawaay bu rafet bi moom ci diine kon foofu bëgg yonent bi bëgg diine bëgg xam-xam fi la sëriñ bi feeñee ku feeñ ci lu mel noonu nag mënta ñàkk am taxawaay ci lu mel ne gàmm taxawaay bu rëy la ci amoon ndax solo su gàmm am di bis bi nga xam ne ci la sunu borom nammu feeñal ki nga xam ne ci loxoom lay teg woote bi nga xam ne mooy wooteem bu mujj mooy wooteem bi gën a mat ci ay wooteem it muy al islam bisu gàmm mooy bis bi nga xam ne kon ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna war a doon koo xam ne mooy xettali doomu aadama yi génne leen ci ak réer yóbbu leen ci gindeeku génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer xew-xew bu mel noonu lu am solo la am solo googu tax na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam sax na ne daana bari lu muy woon altine bisu altine yi nga xam ne li histoire nett li mooy ci la gane àdduna kon mu mel ne ci buñ doon xool ci anam wala ci waxin day mel ne moom moo njëkk a tàmbali gàmmu ndax fàttaliku bis bi ak ay jëf yu baax kon lu am solo la ba tax sëriñ bi moom daf ko jàpp sax dafa jàpp ne lu war la ci képp koo xam ne da nga jiite ay mbooloo ñu topp sa ginnaaw war ngaa woote gàmm loolu lay wax ci yenn buñ demee ci jazbul qulub di wax ne mawliduhu muazzamu mubarakum muhtaramu taazimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi wax ne màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war ci ñi jiite mbooloo ñëpp jamono yi muy wax lii booba fekk na réew mi amoon na fi lu ñuy tudde ay gàmm ak lu ko jiitu sax moom ceddo yi wax nañu sax lañ ko def waaye ci seen dafin
di ci dugal yu ci bokkut daanaka dañ koy tudde gàmmu waaye leneen la woon sëriñ bi nag gis ne moom kon ku jiite mbooloo boo leen boyalee ñu wuy ji woote yooya war ngaa woote gàmm gu tegu ci yoon bu nit ñi dajee nga fàttali leen seenu yonent delloo leen ci jikkoom yu rafet yu sell ya ak jàngaleem yu am solo ya mu mel ne danga leen di dugalaat ci ab lël ñu nafaraat dara ci ak dundam ba suñ fa jógee mu mën leen a yor ab diir mën leen a teg ci yoon gis-gis boobu la am ba tax moom mu jàppe ko ne lu war la ci kilifa yi daan ko def moom ci boppam daan ko digalit ñi mu yilif ñëpp doon ay kilifa fuñ nekk nañ ko fay def mbaa ku mënt def ak boppam it fuñ koy defee na nga dem bokk koo ñoom te loolu sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu nettali na ko ci waxtaanam yi mu daan waxtaan solo soosu moo tax sëriñ bi fonkoon ko ak it wax ji mu wax li gàmmu di tekki laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhridi taafumi am na solo ndax mooy guddi gi nga xam ne day far ay sikk kon lu jiitu yonent alayhi salaam di ñëw mën naa am nit ñi ci sikk sàkk lañ nekkoon xamuñ fu ñu war a jaar bi yonent bi ñëwee mbir yi leer nañ ñi ku doon sonn di kër-këri ci mbir xamoo am na njariñ xamoo amul njariñ bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee wane na yoon woo xam ne ku ko sóobu sa coono jeex na ndax coono boo xam ne lépp ay njariñ lay jur loolu du coono waaye guddi goo xam ne day laabal nit ñi ndax kii laabal nit ñi ci bàkkaar yi kaw ak yu bàkkaar yi biir bàkkaar yi bitti ak yu biir ñëw na kon solo soosu mën naa wax ci tënk ne sëriñ Cheikhouna moom la gàmm amoon ci sëriñ mag bi ba tax moom da ko jàppe woon ne lu war la kilifa gu jiite ay nit amut sañ-sañ ni ko sëriñ bi gisee moom bisu gàmm ñëw nga noppi bàyyi sa mbooloo ñuy dem ci foo xam ne mën naa am lañ fay jëlee du leen amal njëriñ seen dund te nga mën leen a dajale yokku leen tëbbu leen fàttali leen jàngale yonent bi ak i jikkoom sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf sëriñ loolu am na solo lool leer na lool ne sëriñ bi kon bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dikkam li mu jëmmal ci àddina ak li mu jëmmal ci nit ñi mu mel ne kon dafa jàpp ne kon jaadu na nit ñi nga xam ne ak dikkam andil na leen loolu bu bis bi del siwa te ñu koy fàttaliku di ci sant yàlla di ci fàttaliku itam jëmm jooju nga xam ne moo leen dikkaloon ba tax ko képp koo xam ne jiite na mu war a dajale mbooloom di leen ci taxaw ci wàllu googu kon moom ci jëmmam daana ko def ndax mën nañoo xam yan jamono la ko tàmbalee def moom ci jëmmam moom di ko dundalal boppam. waaw loolu wax naa sànq ne dafa mel ne moom dafa ñëw fekk li ko wër lépp ñuy gàmm di fàttaliku gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bindal na boppam wax ne dundal na guddi gàmmu ci loo xam ne mi ngi tolloog weeru janvier lay doon 1884 te mooy li mu wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi ahyaytu mawlidan nabi min asasi gàmmu ci asas muy 1301 mi ngi dëppoog janvier 1884 loolu jàpp naa ne yàgg na te loolu moo dëppoog booba la sorewut ak bi way juram génne àdduna nga xam ne kon ci la jiite njaboot gi mu àndaloon taxawal woote bi mu mel ne xëy na bu daan gàmmu lu jiitu loolu it dafa nekkoon ci ron ay kilifaam waaye bi mu taxawalee li woote bi mu woote at mu njëkk moomu mën nañu wax na ne gàmm na donte wuute am na ci fu mu gàmmoo ndax Mbàkke Bawol la ndax Mbàkke Kajoor la loolu xëy na fii du barabam waaye ñu xam ne daal ca 1,301 sëriñ bi bind na ne gàmmu na ko xëy na liñ ci mën a dégg mooy gàmmu goo xam ne booba moo joxe ndigal la mbir yi ne ci loxoom waaye dàqontiwut ak lu ko jiitu daan na bokk ci gàmmu ya ci ndigalul ànd ak ne ko ay kilifaam boobu loolu mën nañ ko wax ci ne yéen sëriñ bi kon teel naa tàmbali gàmm. tey rek dëppoog li mu wax ne képp ko jiite mbooloo kon war na koy def kon mooy ba mu nekkee kilifa mbooloo mi rek la ko daal di tàmbali di ko taxaweel boppam. bu fekkee la ko jiitu itam
daana topp ci ginnaaw ay kilifaam di ko def xëy na waaye bi nga xamee nag moom léegi nekk na njiitul mbooloo mi rek daat na koy tàmbali di ko defal boppam yan anam la ko daan defe wax nañu ne fonk gi gàmmu foo ko takk weesu na ko mag ñi dañuy wax sax ne nee nañu lu waaye mës a bëgg ci moom bëgg mu gën a jàppandi nigal ba gàmmu ñëw mbaa Ramadan daawu ci gàntu dara wax nañu it bu weer yi gàmm masaan teru lay tàmbali moom guddi yëpp mu jàng ci bëte yi di jàngulu alxuraan karim di jàngulu xasida di bernde di joxe ay xéewal ba buñ ne suba la mu gàttandu ko ñuy jàng ba guddi gi xaaj bisu gàmm bi ci boppam nag dañ koy fanaane ba jant fenk moom guddi gi ci toppaatit ñu gunge ko ko fee dañ ko gàttandu woon ñu gunge ko ba guddi gi xaajaat kon ñetti fan yooyu moom wax nañ ne saxaloon na di ko dundali noonu waaye it digaloon képp koo xam ne ci ronam nga nekk te sori woo woon fi mu nekk nga di ko fekk fa mu nekk di ko ànd ak moom boo soree mu digal la fa nga nekk nga woote ko fa mi ne maam Cerno Birahim daan na ko def ci Daaru Muxti ci ndigalu sëriñ bi ci ràññi ko nañ ci loolu ci defin wi it wax nañ ne bu guddi gi masaana ñëw moom lépp luy xéewal luy bernde rek lu ne ci kër gi dana ko génne ci lu ñuy jëfandikoo ci wàllu lu ñuy naan mbaa lu ñuy xéwloo ànd ak mbég moo xam ne day jéggi dayoo bu jant bi xasee soow bañ julli gee la ñuy tàmbali di jàng dafa daan wut dañ ko waxee ñetti kuréel benn kuréel bi day jàng jazbu benn bi di jàng mawaahibu beneen bi di jàng muqaddamatul amdah ak nag kuy jàng albarzanji nga xam ne kuréel bu ne day jàng fukki bayit ak ñaar bu kuréel bi jàngee fukki bayit ak ñaar ci jazbu waa mawaahibu jàng fukki bayit ak ñaar waa muqaddamaat jàng fukki bayit ak ñaar ñu jàng buntu ci albarzanji bu arab bi nga xam ne téere yëpp boo ko seetloo li ci nekk mooy jàngale siira ak wane jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ne mën ci roy ñëpp toog kenn du waxtaan xanaa di dégloo ak nag xéewali ci ànd wax nañu léeg-léeg sax dafa mel ni njàng mi daana jóg mu jékki-jékki génne lu bari di joxe ak sax àgg na ci ne léeg-léeg daana taxaw di fotosu nga yëg ne mbir mi sori na ci moom loolu mag ñi nekk nañ ne ci anam yooyu la doon gàmmoo waaye ci anam yooyu it la doon digal ñëpp ñu nekkoon ci ronam ñuy gàmmoo noonu nga xam ne kon jubbanti na lam fi fekkoon wala lu ko jiitu woon mbooloo yi daje te fekk ñu def leneen waaye fii moom doo dégg kàddu yi wax doo dégg ay coow xanaa toog dégg ñuy jàng di wax yonent bi alayhi salaam nii la meloon lii la doon def fii la jëmoon ndax ñu xam téere yooyu yëpp xam nañ ne li ci nekk lépp tagg yonent bi la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko lay wax ne noonu la daan gàmmoo te loolu ba tey moo des ci njaboot gi mën nañu wax ne fi mu ne fii ci Touba al Mahrousa bu gàmmu dikkee loolu moo fi am fii ci penku jumaa ji la kilifa yi joxe ndigal ñu fi daje di ko dundal noonu ko sëriñ bi doon dundale kër yi nga xam ne ak barab yi nga xam yëpp sëriñ bee ko sanc mbaa moo ko sanclu mbaa ci turam lañ ko sanc yëpp noonu yi la fa gàmm yi doxee kon muy lu am solo loo xam ne jar nañ ñu bàyyi ko xel baax a baax nga xam ne kon daal lépp rek ci tënk du génn fàttali nit ñi yonent bi xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam xirtal leen ci bëgg ko ak it di julli ci moom ndax yi nga tudd yëpp foofu la jëm ñett ya nga xam ne moo ko taalif moom muqaddamaat ak jazbul qulub ak mawahibun nafi' moo leen taalif ak albarzanji bi nga xam ne moom lu yàgg la moom itam ñu taalif ko ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon daal ci tënk mooy li mu ci doon def di ko def lu itam mooy di fàttali nit ñi yonent bi di leen xamal nit yonent bi di leen xiirtal ci ñu bëgg ko kon guddig yonent bi la moom rek lañ ciy waxtaane moom rek itam lañ ciy feeñal. waaw foofu it wax nañ ne it buñ jàngee buntu ci barsa mu jeexit danañ xam nga barsa dafa jeexe ay salaatu ala nabi day julli ci yonent bi kañ ko bàkk ko ab diir daal di delluwaat nag ci kuréel yi nga xam ne moom guddi gi dee su fi nettali wala ñu fi tudd kuddul yonent bi sallallahu alayhi wasallam
guddee ma njaboot gi ak njabootama dundam lañ ci nafar moom ba asamaan set doo fa dégg keneen. lu am solo la lu am solo la kon bu fekkee xam nañ ni mu jàppe woon guddi googu ni mu ko daan dundale te daan ko digle itam ni ko ni dundale ñàkkul itam wax na ay njariñ yu juddoo ak li mu wax ak lu mu waxul sax te nga xam ko ci rek ci ay njariñ yu juddoo ci bu fekkee ñu ngi gàmmu te mooy ñu ngi fàttaliku ci guddi googu ak di dundal guddi googu njariñ yu ci mën a juddoo moo xam yu tay la moo xam yu ëllëg la loolu tam xam naa ñàkkut lu mu ci wax moom ak itam luñ ci mën a seetlu suñu bopp. damay tàmbalee ci mën a seetlu mooy ginnaaw jamono la woon joo xam ne bis yooyu nit ñi dañ ci daan woote di wax ak di def leneen loo xam ne ab safaan la wala boog daal lu ñu taamu te boo ko defut sa njaboot mën nañoo dem wàll ji loola te su boobaa mën nañ faa jëlee loo xam ne mën naa am du gën ci ñoom tey wala ëllëg nga dajal leen ci barab kon musal nga leen ci lu leen mënoon dal loo xam ne gënul ci ñoom loolu njariñ la kon ki gàmmu su wootee nit ñi yëg nit réew mi nga nekk ñu ngi fiy woote ñu ngi fiy def lu nekk waaye nga dajal sa njaboot yow di leen fàttal rek yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu meloon ba buñ xëyee seen xol tooyaat ñu gën a bëgg lu baax gën a jéngaat jëm ci njub loolu njariñ la loo xam ne ku am bët xëpp di xool mën nga ko seetlu ci gàmm waaye teewul sëriñ bi nag tudd na ay njariñ yu bari bokk na ca gàmm te teg ko ci yoon dana tax a dem aljanna boo liggéey ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati ndax li nga màggal rëy na ci yow gëm nga ko fonk nga ko te ku gëm yéen fonk ko te topp ko insha allahu taala da nga dem aljanna ndax yonent bi alayhi salaam noonu na almaru maa man ahab kon gàmm firnde la ci bëgg yonent bi kon ta'zimuhu bis sunnati ji mu wax te Sëriñ Saalih radiyallahu anhu daan ko faral di leeral ne waxut ne nañ ko daf gi sunna la waaye dundale ko sunna mooy dundal ci sunna te mooy yu baax yi ta'zimu bis sunnati yaquduna lil jannati day yokk xéewale bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi ñu xam ci ne loolu kon màggal guddik yonent am na njariñ ndax dana tax dem aljanna te jullit buy dox nag yéeneem ak bëgg-bëgg bépp mooy bu ëllëgee moom aljanna loolu njariñul ëllëg la waaye xéewal yi nga am ci adduna it màggal guddik juddu yonent bi alayhi salaam dana tax say xéewal dolli ko loolu njariñul tey la kon mën naa jur ci wet googu njariñul tey te muy xéewali adduna te suñu waxee xéewali adduna nag lu ne ngi ci biir jàmm a ngi ci wér-gu-yaram a ngi ci koom-koom a ngi ci ak njaboot a ngi ci xel mu dal a ngi ci ak yóne xéewal yooyu yëpp dundal guddi yonent bi sëriñ bi nee na mënees na ko jële ci gàmm wax na it yeneen yoo xam ne it dundal gàmm ca nam ware ku ko def yaa ngi mel ne ab shahid bu fekkee woon Badar xeex bu metti boobee nga xam ne ca la lislaam taxawee mën nañoo wax sëriñ bi nee na fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami mel nga ne ku fekkee Badar te loolu buñ ko waxee ku jàng siira te xam ko xam ne luñ mën a dégg la Uthman ibn Affan radiyallahu anhu teewul xare ba te teewut yonent bi saxal na ne ma nga ca woon ci xol kii màggal yonent bi alayhi salaam mu jaral ko guddi du nelaw lu mu am ci alal génne ko joxe ko kooka bu fekke woon Badar kenn du ko ci man te innamal a'malu binniyaati sunu borom li nga yéene lay jëf kon ñooñu ñi ngi firndeel ne am nañ yéene yi bokkoon ci Badar te am googu ñu am yéene ji te mu dëggu ci ñoom sunu borom da lay yéegal ci ñooñu kon loolu ci njariñ yi adduna ak àlaxira yiñ mën a jàpp ci sëriñ bi wax ne képp koo xam ne dundal nga guddi gàmm da nga ko ci jële ci la bokk waaye wax na yeneen yu bari it ci wàllu bokk na ci fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami wax ne ku joxe ci guddi ganek àdduna yonent bi alal joo xam ne yàq amu ja joxe nga luñ jariñoo
lu mu tuuti tuuti nag jërul xeeb mel nga ne ku fekkee xareb Xunayn bu metti boobee mel nga ne ku jàppale yonent bi alayhi salaatu salaam ndax loolu nga def day firndeel ni mu ko waxoon ci bay du jiitu day firndeel sa yéene ak sa bëgg-bëgg ak soo fekkee woon loola kenn du la ci man kon mel na ne ñu mën laa limaale ci wàllu xol ci saxaabatu rasul dundal guddi gàmmu dana ko maye ndax sa xol àgg na foofu waxaat na feneen foo xam ne daa wax ne ku teewe guddi gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal ko bégle ca loo man moo xam lu ñuy naan la moo xam lu ñuy jëfandikoo la moo xam bi sukkar aw laxam la day misaal lu ñuy naan ba lu ñuy jëfandikoo am nga la nga doon bëgg fa innahu qad zafira bi ma yudiimul bushara da nga jot ci loo xam ne dana saxal ci yow ay mbégte te it insha allahu taala lor dootu ñëw ci yow doo dajateeg moom bis bu yemoon xiyaame kon loolu it mën nañu jàpp ne sëriñ bi njariñul adduna ak alaxira la fa kullu man qad xadara mawlid afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad wafira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai l umami am la ko waxe kon loolu it mën nañu jàpp sëriñ bi ne ci njariñ yi la waaye waxaat na it ne ixyaau mawlid albashir yaxmi l ayaala wadduyuur fiihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami nee na màggal guddi yonent bi alayhi salaam day sàmm kër day aaru njaboot te loolu ci ay ñu nattu la ay ñuy tudde ay mujarrabaat nga mag ñu baax ñi gisoon nañ ne ci màggal guddi yonent bi dañ ciy jële luy aar seenu kër aar seenu njaboot waxaan na leneen loo xam ne ci ay mujarrabaat la bokk loo xam ne mag ñi dañ koo dund mu wax ne mawlid mooy téere yi nettali jaar-jaar yonent bi mën nañ cee lim jës bu moo waxee ba mu xadimaat yooyu nga xam day tagg yonent bi gi demee noonu ku ko jàng ba mu jeex nga tefali ko ci am ndox saafara la nga xam ne waxuñ ne rot na fenn wala dañ ko digle waaye luñ seet la ba gis ko ni ki nga xam ne nit ki day yëg ne ba li ñuy wax ci misaal ne am rat baax na ci am soj loolu ay mujarrabaat la naka noonu gaañi baax ñi it ñoo jarabu dañ koy waxe jàng mawlid tifli ko ci am ndox mu jur saafara wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakuffu kaydal murgami nen day musla ci seytaane jàng mawlid tifli ko ci ndox ku ko naan dañ la musal ci seytaane loolu ci mu jarrabaati gaañi baax yi nga xam ne dund nañ ko ne kenn mënta wax ne ndax kalima tayiba la te sax na ne kalima tayiba mën naa doon mocc jàng alxuraan jàng ak ñaan tifli ko ci ndox saafara woo ko lu sax la ci sunna lu sax la ci gaañu baax ñi siira yonent bi génnul loolu kon saafara la waxit na sax feneen foo xam daa wax ne ko man ala shay'in qara mawlida afdalil wara tabarrukan fa sa yara numuwahu bil fadxami ku am sa alal jàng mawlid tifli ca day sàmm alal ja dana ko yokk àll moo xam lu mën a doon kon ñu gis ne saafara adduna ak alaxira la yooyu sëriñ bi yenn la ci yu bari yoo xam ne xëy na jataay bi du laaj tudd yëpp waaye yoo xam ne dal yii njëriñ yi adduna yu ñëpp soxla la ak yu alaxira yu ñëpp soxla yoo xam ne sëriñ bi wax na ne dundal gàmmu dana ko maye ndax màggal lu yàlla màgg la te man yu'azzim hurumatillah suñu borom moo ko wax li muy jural nit moo tax sëriñ bi wax ne kon màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu gane woon adduna yiwi addunaa ngi ci yiwi àllaaxira ngi ci xëy na loolu moo taxoon mu fonklu ko ci anam goo xam ne feeñ na ci njabootam gis nañ taxawaay yu am solo yi nga xam daan nañu ci taxaw. jërëjëf sëriñ jërëjëf am na solo lool mooy ni nga ko tënk ci mujj gi rek kon mooy njëriñul àddina ak njëriñul àllaaxira rek moo ci nekk xëy na rek li ma ci bàyyi xel lool man mooy ñaari baa dañ ci tënk na ko muy ne tanzimu bi sunnati benn
waxaat na li muxlisin muazzimi kon mooy nañ ci bàyyi xel loolu ki koy def na ci am yéene ju sell te itam na ko defee defin wu dëppoo ak sunna